asalaamaaleykum mbokki internet Bass Thioung Louga ak BP TV ñi leen nuyu baax di leen ziare tey ñoo ngi Touba Rité ngir màggalu rañaan yi nga xam ne dañ ko fi amal muy Cheikh Abdallah alhamdulilah bi mu ko daan taxawal bi mu nekkee Thiès ba ñëw Louga bi mu wàccee liggéey ak njabootam indi ko fii ci Touba Rité ñuy màggal googu tey nag nekk 47e édition muy màggalu rañaan Seydina Muhammad Rasulullah tombé Kazu Rajab ku ne Kazu Rajab sa xel lekk dem si Cheikh Mouhamadul Fadal mu ñoom tamit ñoo ngi koy màggal sa Touba waaye tey njaboot Cheikh Abdallah alhamdulilah ñëw waa taalibe yi ak soppe yi fépp si biir réew mi ak si bitim réew ngir ñëw fii Touba Rité màggal ci màggal googu xalifa bi nag di sëriñ Habib alhamdulilah ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu ànd ak wér ak njaboot Cheikh Abdallah alhamdulilah yëpp bëgg nañ leen a ñëwal fii si barab Cheikh Abdallah alhamdulilah defanteeg ak ziar ndax boo fi ñëwee di ko fekk jëwriñ ji nga xam ne moom lañ dénk liggéey màggal ko sa rajo muy Alaaji Mor alhamdulilah waaye di nga fekk Serigne Saliou Gueye ak Baye Makhtar Ngom si wàllum njàng xasida gi waaye daara ja nekk Louga te Serigne Moussa alhamdulilah ne fa ñoom it noonu lañ koy defee si suba yor-yoru màggal gi buñ xëyee suba ñoo ngay jàng alxuraan maanaam mën naa ne alxuraan tàmbali na ba weer bi teroo ba léegi ba nii boo fa demee ñoo ngi fa ak yeneen daara yi ñu ko àndal yëpp dafa di jàng alxuraan Serigne Insa alhamdulilah di setu si Abdallah alhamdulilah moom it moo ngi fi dalam ñi fay jàng alxuraan waa daaray Baye Cheikh Saw ñoo fi nekk si jëde Serigne Alaaji Saw penc boo fa demee tamit Serigne Mbaye Sey Jaw imam ak chef de village ñoo ngi fa tamit di wàccee kaamil bi fas yéene nañoo dugg si dal yi nga xam ne mooy njaboot si Abdallah alhamdulilah comme ni ma ko waxee Serigne Habib alhamdulilah jóge ba diwaanu Thiès waaye am fi dal mag kër Baye dem ba fa dal dina fa dem xool ñoom nan la ñuy màggalee bis bi incha allah waaye Seydina No alhamdulilah borom gaal gi borom liggéey bu rëy bi nga xam ne tey jii boo ñëwee fii si xabru bi ñi nga gis am na yu fi soppeeku am na yu yees nga xam ne moom moo ko taxaw ak taalibe ak soppe yi moom ne sa kanam ba si girage yi nga xam ne ak peinture bi nga gis yëpp moom moo ko taxawee moom it bëgg nañoo dem ziaram dalam incha allah ziare ko Serigne ñooy alhamdulilah Serigne Maam Laay si Abdallah alhamdulilah moom it bëgg nañoo dem dalam ak Serigne Xaadim alhamdulilah ak Serigne Ibrahima alhamdulilah ak soxna Absa alhamdulilah fi nga xam ne dal na fa muy kër yaa faat alhamdulilah ak soxna Mariama fi nga xam ne dal na fa yëpp bëgg nañ faa dem dëgtal leen dafa am yëpp àndu ko ak sama xarit sama doomu ndey jibi la àndal tey si caméra bi kon nañ xool bërëb bi ziyaara si Abdallah alhamdulilah mbaat day ko ñu daan waat sunu sëriñ be doon yoneen te doon xadim se Abdallah yaa ñu dinde yow lu yàlla yaa yaagal yàlla yaa sant yàlla sunu sëriñ be Dame Diallo yaakaar naa kenn du ko présenté kenn xam ngeen ko bu baax a baax mën naa ne mu bokkoon si wóolëre Cheikh Abdallah alhamdulilah waaye lu bëri nga xam ne Cheikh Abdallah alhamdulilah dénkoon na ko si ay kàddu xam naa li ma koy laaj ginnaaw bu nuyoo rek Baye Dame bis bi bu ñëwee lan lay fàttali ginnaaw bu nuyoo. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah bokki jullit yi bokki taalibe ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di siyaare di leen balwaq te di leen balaq di leen ndokkeel ci ak ku ci jëf ñi ngi boole ndokkeel ñëpp di ñaan sunu borom it yal na yàlla defal na ci lu kawe sunu njort yéen ji ci borom amoon it ak ni mu ko bëggee woon yal na yàlla defal ni ko noonu ndax bis bi yëg-yëg gi ñu ci am moom mooy delloo gi nu Cheikh Abdallah alhamdulilah delloo woon ci yàlla donte lee moom mus caa jóg te bis bi sabab ko ndax li tax bis bi ñu am ci yëg-yëg bokk na ci moom li mu leeraloon ni li ko sunu borom may li may yi bare li muy rëy li ci gën a am solo te mu yitteloon ko ci bis bi la ko maye woon ba jox ko ci ndigal kon moo tax bis bi waxtu wu ñu ci àggee du yëg sunu tawat du yëg sunu tële du yëg sunu feebar fii may wax ak yow nii dama ànd ak tawat ba oto ma indi waaye nag am na lool mënut a yëguk tawat
ndax tolluwaayu bis bi ak joxoñ gum nu ko joxoñoon ak yëg-yëg gu mu ci amoon ba tax na li ñuy ñaanal sunu bopp di ko ñaanal ñëpp daal fu waay mën a nekk ak fu lu mu sore sore yal na la yàlla dimbali ci mbaaxam ak yërmandeem ba bis bii nga teew fi ci sa jëmm mbaa nga teewal fi wala nga def ci sa ñaq mbaa nga def ci sa jëf ñoo ngi koy ñaanal ñëpp ndax it xam nañ li ci nekk te dama koy faral di wax ni si Abdallah alhamdulilah ay mbiram boo ci bëggee gaaw a jëriñu mbaa nga bëgg ca jot dee ko làmb ci li ci ëpp ci Kazu Rajab li ñu ko dencal lépp mi ngi ci bis bii noonu la ko waxe woon màggal gi mujjoon a def ci Louga gi nga xam ne mooy ñaareelu màggal ga guddi keroog la ma woo ñeenti waxtu ci guddi ma ñëw mun ma bokk leen yéen ñëpp sant yàlla ak man ndax it li ma doon ñaan lépp suñu borom nangul na ma ko guddi tey ni ma mboolem li ma doon ñaan nangul na ma ko genn màggal la ko teg wuy ji boromam kon loolee nun bu nu dee gor te la mu doon ñaan ci nun dong la jëm nun dong la jëm buy suñu njëriñ kon bu dee gor bu bis bi ñëwee war nañ ci am yëg-yëg war nañ ci am taxawaay war nañ ci am pas-pas loolu mooy li nga xam ne mooy sunu teewaay ci bis bi te itam bu nu doon raam it nag bu nu doon raam baanu du ñu teg ci oto te mënunoo ñëw it daañu nu teg ci oto ba ci barab bi nu delloo ne waaye incha allahu taala yéen a jooju am nañu ko ci kàttanu yàlla. incha allah Baye Dame Diallo boo ñu doon fàttali bis bi si Abdoulaye xam la mujjee màggal guddi gi sa Louga boo amaloon ñu si fàttali tam am solo loolu lan lay doon. waaw màggal gi mu mujjoon a def Louga nga xam ni jamono bi mu koy def nun ñëpp yëg nañ ci yaramam ni yaramam wàññeeku na yëg nañu booba nun ni yaramam wàññeeku na waaye taxul mu tëdd màggal googu yàlla dogal na leetar yi nga xam ne moom la ma daan jox muy bataaxal yi ma di ko séddale ci bokki jullit yi daf maa woo ba ma ñëw mu ni ma ren bataaxal amul ma ne ko ah waaw sëriñ bi loolu lu ko sabab mu ni ma ren ñi dëggal laa soxla ñi dëggal ñoom laa soxla ndax nit bu dëggalee bu demee ba kër Momar Sarr ñu ne ko bis sàngam tey la danaan naa daw bala maa tardé yëguma ko woon bu ca bokkul nag danaan man de comme kenn waxuma ko man loolu mënu ma ca dem ndax yëguma ko woon moo tax màggal googe mu mujjee màggal mun ma loolu mooy li nga xam ne mooy sabab màggal gii may màggal ñaareel bi màggal googu màggal yi bare da ko daan aalu di wax ci yonent bi ba yaramam tàng ba ñëpp dañu mujj tiit màggal gu mujj googu mbégte la ko màggale ak ree ak mayeb xaalis jël wëtir yeen doo daw di séddale xaalis ànd ak mbégte di ree ci màggal gi reetaan yoo xam ne mëneesu loo ko wax sëñ Abib am na jamono bu masaan naaje bu ñëwee da koy song ni ko loolu tax a naaje ndax alal ji sa alal la màggal gu mujj googu la sëñ Abib gën a naaje te teewul ba mu ñëwee da koo song nuyoo ko ñaari loxo ni ko jërëjëf ah sëñ bi de teel ngaa ñëw alal ji sa alal teel ngaa ñëw moo tax nga xam ni kon màggal googu mooy màggal gi mu nu mujjee màggalal nga xam ni ku ci amub yëg-yëg keroog sa yaram daw na moo tax biñ ci tegee daanaka luy tolloo fukki fan ak juróom ñu yëgal nu tawat bi rek man booba rek la sama siri dagg xam ni sëñ bi tàggu nañu dañ koo yëgul timis soosu mu julli timis soosu la ko malaayka ma jëkk a nuyu fi mu kàbbare woon di julli fa la jeewal bët ni dara daano bi muy bëgg a daanu Abdourahmane Lo moo ko dar ni ñoo ket dar ko teewul julli gi yàqu ci dara bu bëggee rukkoo Abdourahmane ànd ak moom mu rukkoo bu bëggee sujjóot mu ànd ak moom bi julli gi jeexee mu sëlmal bi mu sëlmalee am na ku ne woon nañ ko yóbbu hôpital waaye dafa yóndeel loxo bi mu xëqee dafa ni kan moo doon wax nañ ma yóbbu hôpital ñëpp ne patt mu ni auzu billaahi mina seytaani rajiim hôpital lu mu man benn faatihatul kitaab lu mu mënta saafara amul bu ngeen tiitee mu leen a jàng benn faatihatul kitaab ba nu demee ba julli gee dafa ni ma sëñ daam nit ñi day doole na ma sant yàlla ci ñoom ndax ndeke bu ma xëyoon xëy rek dem daañu ànd ak daal te loolu rek moo ma yitteel ma ne kon kii def na doon làmb na ba daj na moo tax mu toogaat waaye guddi kere la naroon a dem waaw lii mooy màggal gu mujj googu waaw kay dugg na si biir barab bi waaye fekk nañ fi Serigne Saliou Gueye Mouhadamat ak Serigne Makhtar Ngom ñoom nag bis bi taxawaay bi ñu si am mooy yendoo fee jàng alxuraan fanaane ko xam naa du ma yàgg si micro ma koy jox Baye Makhtar mu nuyoo wax ñu bis bi ni mu koy taxawalee ak ban yëg-yëg la si am kon Baye Makhtar ginnaaw bi nga nuyoo. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki noor bi Cheikh Bassir ñoo ngi leen di nuyu di leen baal xaq di leen baal xaq di ñaan yàlla sama borom boo leen jéggal di ñaan yàlla bis bi nga xam ni mooy bisu Cheikh Abdoulaye alhamdulilah ñu am yéene màggale ko fii ci ndigalal Cheikh Abibala alhamdulilah
di ko siyaar di ko ñaan bu baax mu yàgg fi ak suñu wajur tedd bi soxna Absa alhamdulilah. Wax ji moom daanaka du gudd xam naa ne moom ku nekk daal la nga xaw a mane waaye màggal gi daal moom sëñ bi da ko tegoon fu kawe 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 ndax lim jar ci jullit jar ko ci lim jar ci jullit war naa tax foofu waay jullit nekk ci àdduna bi ak fépp foo xam ne mu jàng fa nga góorgóorlu sa tànk baag si ci bésam bii jàppale ko ànd ci ak moom ndax bis la boo xam ne yombul ci bis yi kon nag ñu ngi sàkku njëgal ak yërmande ak leer yàlla dolli ko ci Cheikh Abdallah alhamdulilah ak mboolem jul mu nekk bar sax kon daal sëñ Basir moom xam naa xasida yi moom Cheikh Basir moom ñu ngi ci rek ndax boo daanaka depuis bi weeru teewloo ba weeg moom ab lim bi moom mënuñu ko xam waaye nag daal ñu ngi ci ndax ñu ngi ci bu baax a baax ci itam moom la am yéene fas yéene fanaane itam ci kàttanu yàlla ci doole sax Abdallah alhamdulilah foofu daal moom fi la ñu toll ca xam ne xasida yi waaye li ci gën a nako sëñ bi tax kii sëñ bi xasaay di yëpp la bëgg waaye dama teew Baye Mor Seck alhamdulilah moo rahmatullah yàlla na ko yàlla yërëm dafa ñëw Cheikh Abdoulaye jox ko comme nii lim bi noo ko ni ko Mor damaa bëgg nga jàngal ma xasaay mu ne ko yan xaar laay jàng mu ne ko xaw ma loo jàng baax na léegi Baye Mor rek def dàkk waaw loolu ñu dàkk léegi jàng jës bu jàng mu xadimaat jàng mu ayibu teg ci si ndii di jawatu sifaay bi mu ñëw ni ko man de sëñ bi lii laa jàng xel mi ngi ci fu ne ay nuur de fu ne ay nuur daan fu ne xel na fa mu ne ko lu ma war a jàng mu ne ko jàng naa jës bu jàng naa mu xadimaat jàng naa mu ayibu jàng naa si ndii di jàng naa jawatu jàng naa sifaay mu ne ko mat na sëkk jox ko kër da ko jox su ko rek war nga ñu ko demal fanaatiri keroog sëñ Mor fanaati woon ci jàng fii la fanaati tey ci ndigal Cheikh Abdoulaye déet fii la fanaati dafa rek mat na moo tax Cheikh Abdoulaye alhamdulilah moom yàlla rek ko xam xoola ma loo jooj jëf ak numéro yi boo ko xoolee rek ndax nitu yàlla noonu la dox ndax boo ko xoolee sëñ bi ci war rek dafa ko comme nañu waxoon ci maam Cheikh Mbaye dafa màggal bëgg dugg ñu ko demal war rek sëñ bàyyi mu war loolu la ko Cheikh Abdoulaye alam ne ko demalite kër neeri si la fanante mu daal ko jox ko sukar war nga am kon daal alhamdulilah jërëjëf Cheikh Bara yàlla yàlla dëgër taxawaay bi yàlla yokk la ci saahir ak ci baatiñ ak mboolem nóor bi yëpp ñoo ngi lii da ñaanal taxawaay bi lii lépp xaj na ci doole Cheikh Abdoulaye alhamdulilah xaadim kitaabul wa xaadim nóor la kon jërëjëf jazaakallaahu xayr yal na ko yàlla yàgg teew at yu bari te ànd ko wér ci gàttal Cheikh Abdoulaye alhamdulilah mii nag yàlla defal ko xéewal googu ñu doog ko wuy si fu mun a woo ndax woo nanu Cees ñu wuy ji ko ay at woo nanu Louga gii bi ko fi yàlla yebalee mu wàcc fi ay at ñu wuy ji ko waaye ba yàlla defee la ko soobit indi ko rite gii ñi nekk ci toolam di bay muy njabootam gi sell gii di Seydina Muhammad Habiballah ak rakkam yi Xaadimu Rasul ak noohin ak sëriñ Moussa mi jëfe ndigal indi ko fii mu nekk tey jëfe ndigal loola itam di ko topp loolee nga ko yàlla joxoon mu di ko liggéey ñu saxal ko sëñ Ablaay jëne ko waaye ñoom saxal nañ ko bay nañ ko itam mbay mu rafet nag kon ñu leen di ñaanal ci bis bi yàlla sunu borom defal leen ay xéewal yu yaatoo ndax seen li nu bëggit romb lu dul li seen bàyyi bëggoon di ko def alxuraan ak sunna kon yal na nu yàlla boole dimbali taasuñ ci barkeb Cheikh Abdallah alhamdulilah الذي لا يرد
mbokk yi comme ni ñu la ko waxoon sànq rek ñu ngi kër Baye Demba fi nga xam ne xalifa Serigne Abdoulaye alhamdulilah di Serigne Abibullah alhamdulilah fi la dal xam naa dañ koy ziar dékk suñu micro mu fàttali ñu màggal gi nga xam ne Serigne Abdoulaye alhamdulilah mu ngi ko daan defee Thiès ba na ñëwee Louga di ko fa màggal waaye si ginnaawam si taxawaayam moom mii di Serigne Abib indi ko fii si Touba di ko fi màggal moom nag dañ koy laaj ba xam dernier màgg yi nga xam ne def na ko ak Serigne bi lu mu ñu siy fàttali rek incha allah mu baax ñu ko sëñ bi ginnaaw bi ñu leen di wax. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi noo ngi leen di nuyu noo ngi leen di ziyaare noo ngi leen di balu àq te di leen bal àq noo ngi leen di ñaanal li ñuy ñaanal suñu bopp jàmmi àdduna jàmmi àllaaxira yàlla na nu ko yàlla boole defal ci barke alxuraanul karim noo ngi sant yàlla bu baax bi mu mayee nu fekke màggal gi te tal ko ñu ngi ñaan suñu borom mu may nu fekke ko déwén te tal ko te yokku ba yëkku ak mboolem ku fi teew rek ñu ngi ñaan suñu borom defal la yokku zahir ak gu baatin ci barke borom Touba di doole sant bu baax di doole ñaanal suñu wayjur wa Cheikh Abdallah alhamdulilah yal na yàlla yokki leeram te taas nu ci barkeem di sant bu baax mbokki jullit yi ñu ko àndal yëpp nag rawatina ñuy jóge Thiès ñi jóge Dakar ñi jóge Kaolack fu waay mën a jóge rek ñu ngi lay sant te di la gërëm te di la ñaanal li nga bëgg yaa ko xam yàlla na la ko yàlla defal te mu gën ci yow ci barke alxuraanul karim ndax dinaay faral di wax ni kenn defalul kenn dara kenn deful kenn dara lu waay def boppam waaye nag jullit bu nekk war naa bëgg itam mbokkum jullitam di def lu baax ak di ko wax loolu rek moo waral yëgle bi ak soññe bi ak woote bi waaye kenn defalul kenn dara kenn deful kenn dara lu waay def boppam Cheikh Abdallah nag dinaay faral di wax ni aw doxinam daa tumuranke ci jamono ji ndax yàlla yi kese la woon yàlla yi kese lii Basiir yi wax ni ma màggal gi ñu mujjee fàttali fi ñu mujjee fàttaliku man li ma ci fàttaliku ak te di ko soññee mooy màggal gi ñu mujjee def woo na ma ba ma ñëw mu ne ma Mouhamed ma ne ko alhamdulilah mu ne ma nga defe ni carte yi ak lettre yi jar na ko woote bi yàlla la ku wuy si sa bopp ku wuy siwul sa bopp ma ne ko sëñ bi woote bi baax na ci de mu ne ma waaye daal kon li ma leen ci bu mënta ñàkk bu ci kenn def soutien nañuy def invitation waaye bu kenn def soutien ndax ndimbal moom yàlla rek ko am loolu moom Cheikh Abdallah wax na ma ko moo tax màggal gii ñu utuñu ci dërëm utuñu ci xaalis liñ ci ut daal mooy ngërëmal Serigne Touba ngërëmal Cheikh Abdallah alhamdulilah buñ ko ci amee doy nañu sëkk kon nag képp koo xam ne wuy si nga nu ni ma koy faral di waxee toujours du ma la yemale ka ma wuy si wul nag waaw loolu laa dama koy faral di wax waa Thiès bu baax a baax ni leen képp koo xam ne teew nga fa du ma la yemale ka fa teegul nag konte nag kon ñu ngi sant ñëpp rawatina suñu mbokki jullit yi toog muy Serigne Dogal Mbaw mi ak Serigne Babacar Top ñoom ñëpp ànd ak seen i morom jëf ci jëf joo xam ni wax dëgg yàlla macha allah ren ji wax nañ ma ni waa Thiès góorgóorlu nañ ba jënd aw nag waaw njabootu yaa Anta Jaw muy Mor Diop Jaw ak i rakkam ñoom ñëpp jënd nañ aw nag màggal gi kon mën nañ li ñuy jënd mooy beneen nag mooy ñetti nag kon loolu ak yokkute gu wér la te Cheikh Abdallah alhamdulilah daana ma wax ni yokkuteg zahir mooy feeñal gu baatin kon ku yokkoo ci zahir rek gëm nañ ni yokku na ci baatin kon nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp kenn ku ci nekk li nga bëgg yaa ko xam yàlla na la ko yàlla defal te mu gën ci yow di sant baax Serigne Mor Diop Jaw mi nga xam ne moo jiite organisation bi ànd ko Mohamed Top ak sëñ Moussa ñoom ñëpp wax dëgg yàlla ñu ngi leen di sant bu baax di ñaan suñu borom mu may nu ñu fekk ko at yu bari te tal ko te kenn ku ne yokku ba yëg ko ci barke alxuraanu karim yàlla mën na ko sañ na ko yàlla nañu ko yàlla defal jërë ngeen jëf sëñ Basiru ñu ngi leen di sant bu baax ci liggéey bi ak sëñ Sow mais wax dëgg yàlla nii ngeen ko teewoon nii ngeen ko teewoon ci yëgle ba kon nag ñu fas yéene ko ànd rek ba keroog nuy ñaan incha allah jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah فرى لخير جات اللهين يسوق لخيرنا المعين هديتي من الإله والنبي كليتي سفد وسفدت نبي توفيقات القاد والإلهام خدب ليالي مال بيام بدت لي اليوم بربي خيب أعزني من من قلوا وقيب لا يتوجه لناوي مطيب هني مخت نكاره وتاب سعادة بخير ما كتبت
وكوني العبد القديم قد ثبت سكر لي ميسر العسير ما تاروا لي بلا مسير سكر لي ميسر العسير ما تاروا لي بلا مسير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. waaw was bi daal ak tawfeex rek te it mu am muy xewal goo xam ni xamee nañ ko ci Serigne Saliou Mbacke mu ko daan defar te itam mu nekk loo xam ni lu gën a gaaw ci dessert la ak lu ci mel ni wàllum enzyme yu ci bëri maam was bi maam dafa nekk loo xam ne naturel la daal kon bu ñu xewloo pare rek maam nga jël ko maam nga naan ko da cee gën ba tax na ñu tàmm ko ci màggal gi ak Kazu Rajab gi yëpp ñu koy def ngir yàlla. waaw moom yàlla saa borom moom defal nañu ci ak tawfeex bu baax ba nga xam ne moom mën nañ ko lool waaw mën nañ ko lool ba maam képp ko ñam rek da nga xam ne naturel la waaw. waaw jëf sëñ Basiru nga saa ko ñoo ngi fii si dalu Seydina Nuh ginnaaw bi ñu jógee sëñ Abib alhamdulilah moom it di kenn si njaboot si Abdou alhamdulilah sànq wax naa leen ko daa am taxawaay bu rëy si nuuru bi tey ji boo demee xabru ba nga xam ne fa si Abdou alhamdulilah nekk soppeeku ak changement ga fa nekk moom mii si taxawaayam si ab daayir bu mu jiite wala groupe WhatsApp muy soppe yi ak taalibe yi nga xam ne moom mii moo ne sa kanam di Seydina Nuh alhamdulilah moo leen bëgg a dégg suñu micro rek mu fàttali ñu si Abdou alhamdulilah tuuti si màggal yi mu doon màggal ginnaaw boobu indi ay kàddu boppam kon Seydina Nuh ginnaaw bi nga nuyoo. aouzu billahi mina shaytaani rajim aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama taslima asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu baax te di leen siyaare si bis bi te di leen ñaan sàkk seen ñaan suñu borom defal ñu saaratu daaray ni si barke alquran sëñ Basiir ñu ngi lay siyaara baax yaak sa sëñ Jibi ñu ngi leen di siyaara baax di rafetlu lii baax na lool am na solo ndax avenir la te àdduna day dox na jamono day dox lu mu yàgg-yàgg dañ fiy jóge waaye image yi mën na fay nekkaat ba ñi ñëw suñu ginnaaw maanaam roy si lii te loolu day am solo lool waaw kon ñu ngi leen sant bu baax bis bi na yaakaar naa ñu bari xam nañi mooy Kazu Rajab mooy bisu bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom da koo rañaanoon waaye jàmbaar ji muy wax Cheikh Abdoulaye alhamdulilah daana wax ni bis bi sunu borom moo ko si jox ndigal ba egg ak ñun ni bu fekkoon day wut bis bi rek Sëñ Tuubaa bis Sëñ Tuubaa doy na ko muy màggal Tuubaa waaye bis bi ndigalu sunu borom la si am te yaakaar naa ni ren mooy ñeent fukki at ak juróom-ñaar yaakaar naa kon loolu yàgg na daana wax si waxam ni bu fekkee boo gisee kuy woote si yàlla bàyyi leen ba mu jóge fi bu fekkee yàlla taxoon mi mbiram day sax jëm kanam waaye bu fekkee ay pexe kese la buy faatu loola di dem waaye yaakaar naa ni Cheikh Abdoulaye mbiram yokk na lool ndax màggal gi Cees la ko tàmbali woon bi mu rañaañee ñëw Louga nit ñi di ko fekk si Louga bi ko suñu borom mooy mu ñëw fii na fi xam fi la dëkk fi la cosaanoo mu yéene ñëpp jàmm waaye Tuubaa la ko gën a yéene mu ñëw tëdd fi ñëpp di ko fekk si kon bis bi loolu la bisu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam bisu jullit yëpp la waaye bisu àdduna bi yëpp la ndax yërmande yàlla moom yemul si jullit kese arrahmaanu la waaw kon bis bi looloo ko waral ñu koy màggal si xalifaam si Habibullah alhamdulilah ak njaboot si Abdoulaye gi yëpp ñu nit ñoo ngi fii lépp lu ñu mën rek def ko ànd seeg soppay Cheikh Abdoulaye alhamdulilah ñiy jóge Mboora ñiy jóge Kaolack ñiy jóge Touba ñiy jóge Dakar ñëpp ñu daje fi ànd ak ngir lan liggéeyal Cheikh Abdoulaye alhamdulilah si bis bi te liggéeyal nitu yàlla mooy liggéeyal yàlla rek topp nitu yàlla mooy topp yàlla xëy na ñëpp ne mënuñoo egg si yàlla waaye da ngay topp koo xam ne egg na si yàlla mu yóbbaale la kon Cheikh Abdoulaye alhamdulilah gëm nañu egg na si yàlla waaw te
dañuy wax ni moom dafa sos Cheikh Abdoulaye alhamdulilah ji rek bi mu koy sos metti woon na lool waaye na ñëpp nangu nañ ko de man sama passeport tey alhamdulilah si nekk samay doom tey alhamdulilah si nekk waaye bi ko sëriñ bi sos metti woon na ndax ñàkk a xam loon waaye bu fekkoon day xeex ak ku ko nangul mu xeex ak yow loolu du dem waaye dalaan maslaa ba xam ne lii mooy njëriñu jaam ñi ñu ànd ak moom si loolu kon alhamdulilah yooyu sax na leneen la ñuy wax kon ñu ngi ñaan suñu borom doolu yërmande si moom ak xéwal ak mucc di ñaan képp koo xam ne teew nga fi rek yàlla defal la yiw àdduna ak àllaaxira soxla boo fi am rek suñu borom faj ko te bis bi mën na ko te am na lu sëñ bi wax bis bi xëy na duñ fi yegg waaye ñëw fi yombul na waaye ku fi ñëw santal yàlla bu baax waaw ku fi teg sa tànk ba yem nga sant suñu borom. boo doon fàttali leen si dund sëriñ bi lu si mel ne màggalu rañaa gi naan def wala yéen naan taxaw boo doon fàttali benn rek lan lay doon. waaw sëñ bi day maanaam bis bi yemalu ko woon benn bis ndax ndigalu suñu borom la ndigalu suñu borom mooy farata li yàlla digle boo doon wër àdduna yonent yi nga daan dégg ñu naan yàlla moo ma digal lii loolu nag jëla seetlu la waaye yow naa ku xam si Abdoulaye xam ne ragal yàllam ak topp yàllam du wax lu amul ni bis bi suñu moo jox ndigal ku fekk fee mu tëdd doon àll kese tey ji kër yi di ko wër koo wax mun la foofu laa bëgg courant ba jóge fi ñëw indi si tubaarite gi ndox baa ngi soto doom baa nga fa xam nga ni foofu am na lu fa nekk ku am gis-gis ci tuuti zaahir rek makkaanam bee mu sampoon mooy ruuwu Lugo foofu ba fa ñëw coow lu bari woon na lool waana mu saxul ana ñu ko doon coow loolu mooy dëgg na ndigalu sunu borom la fi am kon moom mën nañu wax ne lépp lu mu yoon def ndigalu sunu borom la tegoon tànkam si Abdoulaye alhamdulilah waaw du waxantu du defantu coow li bari na waaye daana wax ba bis ba waaw waaye ñun egguñu si bis ba waaye mu ngi ñuy wan egguñu bis ba de bis ba sori na waaye ñun mu ngi ñuy wan lam doon wax lépp dëgg la te ñu ngi koy gis ah bu ñu bàyyi woon sant bi ñu santoon kenn du ñëw di ñu siyaare ñun waaye daa sas yëfi boppam ñu siy jariñu ay jàmbur di si jariñu ku ni alhamdulilah sant ko sa borom loolu rek daa doy sëkk si si Abdoulaye alhamdulilah ji yonent bu ne jaar na fi nitu yàlla bu ne ñàkk kenn indiwul alhamdulilah moom la sunu borom dencaloon loolu ba mu ñëw mu jox ko mooy alhamdulilah ji ku ko nangu na sant la bëgg ñëpp texe rek ñëpp sant sunu borom ndax yàlla nee na boo ma santee ma dool la kon mbiri si Abdoulaye mun ñu see wax lépp dañ ci xam bëriwul waaye na nañ ko bàyyi xel bu baax si nitu yàlla yi waa kër ma ilaaj njigéen dama see mës a seeti kenn nelaw na yàlla na ko yàlla yërëm mun ma Seydina Noo sa waajur foo ko kalaas si nitu yàlla yi man ko jaamu ko ti yàlla la même su ma xamee du ma ko wax mu toog ba si mu ni ma gis nga Cheikh Tidiane Serif wallahi alazim mu ngi si dëgg tey Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul si Abdoul Xaadir Jilaani mun ma ran boobu la Cheikh Abdoulaye bokk waaye ku mën a làqu la sutulaal nit ñi kon loolu leneen la xam naa bi ñu téye sunu waxtaan rek gis nañ taxawaay bu rëy bi nga am si liggéeyu si Abdoulaye alhamdulilah nga ànd ak taalibe ak soppe yi gis nañ ren daaw bi ñëwee gis nañ barab bi soppeeku ren bi ñëwee fekk na leneen lu fa yeesaat lu si mel ne giriya ak yeneen xam naa boo ñu gënoon mën a leeral liggéey boobu ak ku si bëgg a tàbbi ak message boobu ñu waaye rek lan lay doon. waaw ñu ngi sant yàlla bu baax ndax tàmbali dafa metti barab boobu man maa sàkku woon ndigal si Cheikh Habibullah alhamdulilah joxuma ndigal la man maa dem sàkku ni ko barab bi war nañ koo yeesalaat mu jox ma si ndigal làmb poosan ni ma kon ñu tàmbali ma dem képp koo xam Cheikh Abdoulaye njabootu ne ma waxtaan seeg yow doog a def na si ñi nga xam ne yàlla damaa boole mooy soppe Cheikh Abdoulaye alhamdulilah yi muy groupe bu mag muy Europe Afrique ñëpp a ngi si ma waxtaan ak ñoom it ñu àndi ci loolu yaakaar naa ni lañ fa njëkk a def si daara ji lu soppe Cheikh Abdoulaye la jógee reneti noonu kazalika giri yooyu ñu def ñoom ñoo ko fere kon loolu ak sant yàlla la te pareegul ndax liggéeyal nitu yàlla du jeex dañ fiy jógee ñeneen ñëw rek kon na liggéey bi waaye na lii daa dalum xel jàkkaaro bari mi sama dërëm a ngi si daa dal xel de wallahi lazim dal na xel jàkkaaro bari mi sama dërëm di def naa ko fii te yàlla kese tax dal na xel barab bi daal la ngi noonu luñ si waay jox ñu def ko si pareeguñu ne ndax bëgg nañ ko kara ko bëgg ne leneen la nekk ba jël caabi jox ko xalifa bi si Habibullah alhamdulilah mu jox ñu beneen liggéey ñu tàmbaliwaat ko ndax bëgg nañ fi mbaar moo xam mbaarum lislaam la
mbaar moo xam lislaam lu ñu fiy def Touba Rité dañ ko def si mbaarum lislaam boobu am nañ yéen a jooju te bala ñu ko tàmbali dañ si waxtaan kilifa Touba Rité yëpp xam ni mbaam ni kenn moomu ko lislaam ko moom te fee lépp fay ñëw Touba fee barab bi nekk lépp fay ñëw ndax lan demoon na crise wax nañ ni foofu moo doon dëkk ba fee Cheikh Abdoulaye xam nekk moo nekkoon dëkk ba waaye boobu suñu borom am na lu mu fa nam dina yëkkati ñëpp ba dara nekkul ñu ne dara nekkul mu indi waayam na ñëpp wut si waat def naa ku bëgg pàkk léegi da nga naan barabu Cheikh Abdoulaye laa bëgg pàkk fu ndox am courant am fa te yoon waa ngi di ñëw wallahi alazim kon nag ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp rawatina soppe Cheikh Abdoulaye na maa ngi leen sant bu baax waaw soppe Cheikh Abdoulaye ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax waaw imam Jamil ngi nii Mboor la jógee di imam juma ñaari at yëpp mi ngi ñëw maam Thierno kazalika sëñ Modou Sarr imam sëñ Alilo Ndiaye soldat sëñ Seer soxna Déggan soxna Ndey Jaw borom paan bi paan baa ngi nii at mu ne da koy duy ba mu fees indi ko ak ñeneen ñuñ tuddul ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm waaye lu si waaye def sa bopp nga ko defal kenn defalu ko Seydina Nuux lu baax moom kenn moomu ko da nga naan ëllëg boo ëllëgee naan su ma sañoon yokk lu baax loolu ma daan def ndax fee dara du fa doy waaw ñii naxe ak ñi ñu naxe ne jar naa ràññe Cheikh Abdoulaye ndaxul kenn waaw daa liggéey ba suñu borom fay ko mu indi ko si biir bokkam waaye na ku ko nangu jariñu ku ko nanguwul ay jàmbur ñëw jariñoo ko te yaakaar naa ni jàmbur si amul waaye ñii ku leen gis dagg seen soxla yëpp ñëw Touba Rité gii am na lu ñu yëg ci Cheikh Abdoulaye alhamdulilah kon nañ gën jeex na imaam la kon nañ gën a bàyyi xel Cheikh Abdoulaye alhamdulilah suñu borom jox na ko ngëbal na ko te ëllëg day séddale waaw kon ñoo ngi sant ñëpp di ñaanal ñëpp yàlla nañ yàlla may ñu teewaat ko te yokk xéwali na ak wér gi ak fan yi loolu la ñuy ñaanal ñëpp waaw di sant bu baax na soxna Nafi ñu ngi koy sant bu baax moom mën naa ni yaay faalu Cheikh Abdoulaye la li muy waxee rek moo dàq jëf du wax ji rek ay jëf moom dañ koy wax ngir yàlla na ren dañu woon day jënd nag barke alxuraanu karim mu yëkk di genn wàllu nag la ñuy joxe ko kooku amoon na yéene waaw kon na ñu ngi koy sant na ndax tàgge bu ne am na jàppal waaye moom dañ koy sant di ko ñaanal soxna Fadou Wade noonu ko salik ay enveloppe dégg nga ko jeex na enveloppe yu ma yëgul mu ngi ko doon joxe te soxna na fi musul gis si Abdoulaye de déedéet waaye na biig daaw jéeg bi màggal gi jub si Abdoulaye nee na ma nee wax soxna na fi nay soññe billaahi wala nasib nay soññe si daara ji barki alxuraanu karim ni ma de Baba Gueye neen ko ñaanal Baba Gueye mi ma doon ñaanal tey ji ñëw ni ma ñaanal si Abdoulaye ni ma neen ko ñaanal jeex na kon loolu soxna na fi moom si Abdoulaye li muy jëf gis na ko waxantuwuñu ñun waaw kon na daara ji buñ ko soppe si Abdoulaye buñ ko caaxaane baatin moo ko yëkkati si Abdoulaye dugal na si loxoom te yaakaar naa xam gis nañ ko jàppalante bi ñu si jàppale waxuma la xaalis ren bi ñu calculé 700000 dimbale nañ ko si biir daara ji jàppalante rek te yàlla tax te am na ñoo xam mosuñoo gis seen morom sax gisuñu seen imam Jamil daaw lañ gisee dañ daan déggante rek sëñ Modou Sarr noonu kon na nañ gën a góorgóorlu si soppay Cheikh Abdoulaye ñu ngi siy liggéeyal yàlla ak jàmm yàlla de waaw nday yow ñu ngi lay sant bu baax paan bi moom damay ñaan mu nekk camion rek nga koy gaari frigo nga xam dañ ko tasaare si kër yëpp Touba Rité ñëpp wallahi nasib waaw incha allah gis nañ vidéo am ñoom ñaar mu koy jottali waaw ñun ñëpp ba àjjana kay Cheikh Abdoulaye incha allah waaw kon ñoo ngi sant ñëpp mi ngi bëgg a gudd di ñaanal ñëpp képp ko am teg na sa tànk fii daal Touba Rité ñooy ñaan nga yokk zaahir rek baatin si barke Seydina Mohamed mi nga xam ne mooy kilifa ñëpp waaw ñu ngi sant ñëpp Abdou Salaam ñi moom nee na maa ngi ko xëcc ren ndax Touba la fa bëggoon dem waaw kon noonu la waaw Touba ak fii benn la rek Cheikh Abdoulaye nee na Touba làqukaay la waaye sunu borom lewatal na suuf Touba Rité moo ko wax si làmminam waaw ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëñ Malick ñu ngi lay حبيبا للذي
kaay sama palaat yi fa ne moom lay dem jëli ñuy tibb 6 palaat defar ko ba mu baax palaat bu ne ñu tëj ko nu muy sedde waa aywa mën naa ne kon nangu bool